Un tenue de plage comme ça pour aller chez les gens. Mouf! Je ne sais pas comment je suis en plage. Je ne sais pas si je suis en plage. Je suis pour piscine. Je suis pour piscine. Le Sénégal n'a pas wax ni deug dañ lay jey ngay jeyé ko rek kenn waxula deug man mi man may sa way man mi la wax deug bu benen yonaté li la dal bum la dalati parce que li nga sol non tenue ki la plage yoy boy dem plage dañ ci tek sapo bu ngand xana xamo placeu mbaxana mi sapo yoy la waron don sapo yu ngand yi bu ko defé nga def tenue lol day mel da ngay melni genre mexicain yoy da ngay melni genre brésilien wa okay non ngay def chapeau yu ngand yoy mom nga ci warona tek bu ko defé rek nga dadi ngab sa sac rek na yonu piscine ma ngi nonu tu es très franche ah mais deug la nit ñi dañ lay jey di lolou ku taxaw jey na la rafet na dalay jey de bu benen yone bu mla dalati de li la dal ni la nga def tan piscine bolé ko ak ay santiak di melni nday santiak Sénégal de la jey ken waxu la deug waye ñaawna torop un tenue de plage comme ça pour aller chez les gens mouf mané ko mama na ma bo war nga sol tenue plage bobu nan yaangi dem ci li nga sol pour piscine la li nga sol pour piscine la Sénégal nak duñu wax ni deug dañ lay jey ngay jeyé ko rek kenn waxu la deug man mi man may sa way man mi la wax deug bu benen yonaté li la dal bum la dalati parce que li nga sol non tenue ki la plage yoy boy dem plage dañ ci tek sapo bu ngand xana xamo placeu mbaxana mi sapo yoy la waron don sapo yu ngand yi bu ko defé nga def tenue lol day mel da ngay melni genre mexicain yoy da ngay melni genre brésilien wa okay non ngay def chapeau yu ngand yoy mom nga ci warona tek bu ko defé rek nga dadi ngab sa sac rek na yonu piscine ma ngi nonu tu es très franche ah mais deug la nit ñi dañ lay jey di lolou ku taxaw jey na la rafet na dalay jey de bu benen yone bu mla dalati de li la dal ni la nga def tan piscine bolé ko ak ay santiak mais dañ dama kay wuy rox kay wuy commentaire yaangi bind nan xawma yaw ya mom fo kont xawma kay wuy rox may len man mi si la ma sale na ma demal nga yek wa yek pour lan ah yeen da ngayene deg man ma tuddu fi tour vraiment ha rew mi de neex na ku ta live fam di wax ay waxam man ma chanew ma man tuddu ma turu kenn di ma taal sama live rek mani tiktok bi dañ lay xam dans la vraie vie nek ak yow ci jamm ñew de la defaral ay faux compte di la wax ay bal te fekk jotté wo ak ñoom dañ lo rek ci ma chanew sama tour ah moma jaaxal de man de tuduma turu kenn de man de xana dina man de bu fekke faux compte xawma faux compte man mo xana dina créer keneen faux compte bam dess yow ah moma jaaxal de même dans les rêves sax même dans les rêves xana dina créer le dina créer ku nekk faux compte bam dess yow mi nga xamantene nga nekk sama mak ma nekk sa rak ah man de tuduma tour de ma man de tuduma turu kenn waati ma ngi ni amna ay cede sama telephone sama live da la tal di wax tuduma turu kenn ñu ngi ni laaj leen est ce que ngeen ma deg ma mentionner qui que ce soit on lay arrêter sen affaire fumiste yi ñu nekké man na tuduma turu kenn non non lol de xawma kan mo la ko gp waye na fiq na ndax man tuduma turu dama ñew rek tok tak mais xam nga yi ñuy def sa dafa rafetul baxul xam nga nit ki di wax waxam ngeen ni bind turu jambour nan rema la ñi ñew di partager nan kay wuyu mu ne amana ko del ñaari fan ci semaine bi parce que bo fi nekké di jema jël ay ñaari fan mën na dem né ah légui kan nangam ak nangam ndax xalé bi dafa ñaar technique yi day wax ci biti quoi day yor téléphone am di woté xam nga manam mën na yob mën ko changer quoi sens bi mën na ko def waxé nenen quoi légui mané ko del def far semaine bu jël nga jël dépasse bi dem jël sa xaliss doli ci comme na nga daan def di togg di profiter di xol sama yaay lim bëgg nga diko def defé ni comme jank yomb ndax jank bo am du yag dara mu def sama sœur bi amako na sax jank mais sama yaay mo nangul lol day ragal xale bu jigen bi mer yow xamoo len sama yaay dafa bëgg goro tellement mais doyna war xale yi tay moy lolou dafa ragal xale ko de du ñepp de ndax di nga gis jek bo xamne mi ngi tok kër gorom di togol gorom di ko yakal di sot gorom di tok yalla may wax day go limala wax xale yi xolal deglu ma rek soxna si man dama ko gis na jek yo xamne dañuy xey fajar